Tangle Bégué par Confisen, Black Belvet par DSN vous offre Wiri Wiri. Nanga fexé ba sa deuxième bi dak lol sa premier bi. Bani Diay loy ñaxtoti ni gis nga man lol yépp sa waxuma ko ni gis nga ni Diay xew bama démo neexna lek ga bari na waye lama fa gëna neex moy tangal bañ fa sédélé ban tangal li Diay li moy tangal bi mo bigal gan ñe fa nekkut ñepp kër gi neexna jamm ci bari na jamm ju bari Diay ab tangal rek motax kër gi ñepp da dé ban tangal la tangal bi tangal bi mu photo balagay tangal bi duma takliku mu mu suma kër suma auto suma bureau ba ci suma poche ma ngi tangal bi xalaamu amuñu bëggé comme niñu leen ko diggé won rek indil nañu leen bëggé pom bëggé ananas ak bëggé menthe blanc xew VIP bu ma amati ngenté tout rawati na tak bëggé ré ak sama gañ kon ku la gnaay di ay ku la gnaay di ay ku la gnaay di ay ku la gnaay di ñun jigen dañu bëgg yaramuy nes nesité sel wala yaramu naturel té rafet lol lu bes takañona black velvet ay gam yu len di jox tembu rafet té andak wër amna bv naturel bi nga xamné gor mën nako jëfëndiko jigen mën nako jëfëndiko ak black velvet bu bes bi bébé yi sax amnañ sen gam bv dal pour jabot gi yépp la way jigen day xess way mbamu ñuul black velvet nak man ngeen ko am dsn téléphone 33 864 76 13 ou 78 156 15 05 Tu as bien dit. Dans le souba, nous devons être sa mère. Parce que désormais, je suis avec sa taquandère. Je suis avec ta confiance. Oui, oui. Dieu nous a dit que nous sommes tous. Nous sommes tous. Nous sommes tous bons, nous sommes tous bons. Nous sommes tous bons, nous sommes tous bons. Tout comme, les gars, ils ont fait une erreur. Dañ ma bolé groupe 2 moy ñi am deuxième femme pa non ma kissé tout sauf ça ñom ñoo def erreur duggal ma fofu mom mo raw xémé batay changé wu wa inshallah Aïda tu connais rien de la vie. Ngay jay lamine bu reuy di joxe ils sont de moi. Levez-vous. Lève-toi. Mmh.
chef. Commande ordinateur yi excès na. Waa excès na waa. Mais loolu réception na leen ko mu gaaw. Waaw dafa nekk ci kaw. Waa non non nañ ko réception. Et puis bagage yi nañ ko rangé hein. D'accord. Hein? Bagage yi amul yépp ñu ko renforcé. D'accord. Ok. Boo ko réceptionné nga indil ma ko fii léegi ma signé ko. D'accord. Ok. Bien. Allô. Aleykoum salam. Maître na nga def? Waaw monsieur Gueye, caisse distribution. Waaw ma ngi boutique ba, ma ngi place ba waaw. Ma ngi marché. Non, c'est pas la peine, boul ñew ci place bi parce que je crois bien que ni je vais quitter d'ici peu. On se retrouve à la maison. Parce que li may wax dama bëgg mu am CD té ki wara féké waxtaan bi mi ngi kër ga. Et excuse-moi encore une fois, nañu ci changement bi. D'accord. On se retrouve à la maison. Et merci maître. À tout à l'heure. Merci. Voilà. Je crois bien que c'est bon. Tout est bien fini, bien. Voilà, Habib. Bon, après, Orange l'aile me lit. Moi, je suis bon, hein. Inch'Allah. Allez, ça va? Tu sais, je t'aime bien. Mais beaucoup me coupe open. Buguma aussi nit ku yakamti aduna demb li nga def waxantou wuñ won lolu du deug dama la na won lepp loma soxla lepp loma mënta wax ñewul fi ci bureau bi mais bul ñew mukk sama kër n'est-ce pas. Fi lañ ko fassé won buñ ci waxat fi lañ koy waxé mais sama cœur s'il te plaît pour l'amour de Dieu ne remets plus jamais les pieds chez moi s'il te plaît. Yow man waxuma ngay wax may wax nga nan ma ëppal yow ma waxanté ak yow limay waxanté ak yow gisuma la. Nga ni ma carrément bu réception bi jexé réception bi nak dafa commencé wul sax bay jex kissuma la malay wo jotuma la ma ñew sa kër ngay am loy wax may wax yow nga may tuddu di tuddu ëppal di wax waxu ëppal da nga ëppal parce que dama la gisul buma la gisul lu raw ëppal dina ko def sama xaaliss la soxla mom la bëgg nga jox mako Alice man kilifa la te kenn du waxé ak man ni bul waxé ak man. Mais boy wax ak man da ngay wacce sa bat ci souf yow lan moy wacce bat ak lan moy kilifa yow da ngay kilifa yow yow war nga ma xol man Alice di wax ak man di tudd ay affaireu kilifa yow do kilifa lima bëgg moy sama xaaliss dama lay tim nga jox sama xaaliss dig mako jox force dara la la joxul do ma jox sama xaaliss fatte fer foutu yow yow di ne nga da nga nopp sa jabar waaw yow dina la yak boma joxul sama xaaliss tuti nga ci yak. Ah, tout est man may ki lay yak yow mëna lo ma dara sama xaliss ding mako jox do am dara ba kéro do va te faire foutre oh dama la falé yow qu'est-ce que c'est que ça eh monsieur Sipsen ñu defal le café ça va non ça va ah ñu tok rek bobu di wax rek. Ça va? Ça va bien. Tu es jam. C'est très bien. C'est très bien. Il ne faut pas lâcher. Hein?
bayili ko rek mo bon ba ne ci c'est bien que yeen sen liguey c'est très noble lima la bëgg waxtaan ak yow ni waxtaan na ko sama ñaari avocat yu ma jégué ci sama xol et puis sama xarit lañ tapi tout ñom lay laaj ay conseils muy maître Pape Ali Fall ak Demba Séré li bacc li mais ñom nima gissé wuñu non mais bayil ma procédé ni ma sama xol may attends un peu Binta Binta nan ñewal ça va bien très bien c'est excellent excellent Médecin. C'est ma femme. Ça va bien. C'est un huissier de justice. Hein? Wah, de tingom cédé. Tu te dis qu'il y a. Loy yene nit na doon lu bax nek mak ak nek xali différence bobu yalla xoluko ci dé yalla kum wara ray rek dalay ray ku matal dem dama gis nak ay yuy am ni xaar sama dé ak sama doon waye yalla nopi na demb keur gi sama keur la man nako mais comme ken xamul kan la ak nan la ak naka la ma wadjal ci sama bop ba ku ci ne xam lan moy sa walu ci nak fi mom domam bu jigen jeukeram dafa tok fele muy jojo sumbulu tok fi ñu may xamal ci biir wax ni keur gi keur sumbulu la du genre man bayam la du genre man bayam man juruma kenn bo jurul nak kenn amul droit dol nu la kuy donu na nga donu sa bay bu fekkon sa bay am jom am lu mo la bay évidemment am bay bo xamni il faisait du n'importe quoi di taxawalu di teul teul li badé bay say dom ñu taxawalu ci mbéd bi ñu bëgg jël bay keneen di lonku ci kërëm je ne l'accepterai pas duma kon nangu keur gi mako mom ma redonni ñaata kenn donnu wuma yeleen te kon buma deye ñu gas ma fi sama bammel nek ci keur gi raser keur gi waye maye wuma ko kenn donnu mom donnu wuma abi donnu wuma sumbulu donnu wuma kenen donnu wuma xam nga orphelinat bi nek fi doom mi ñepp man ñom la may keur ki buma dé ay ne m'énerve pas mère dinga dima wax bindal ma lolu encore une fois kuy donu na nga donu sa bay tabaxuma keur gi pour domi kenn diko donu ñi yakamti sama dé akna on va voir bindal ma lolo merci monsieur gay tout d'abord ci confiance bi nga def ci man ba wolo mo seul wir mais est-ce que tu as mûrement réfléchi bi me la tawo médecin ne me déçois pas s'il vous plaît am confiance ci yow motax ma wolo sama bir keur
pour waxtan ak yow man kilifa la buma wax ba paré nganima est ce que réfléchir nga ci je ne suis plus un bamba boy wax ti wax wer bi non tu peux le faire monsieur gay man je peux le faire défal bon moi j'ai fait un serment de faire mon travail avec exactitude et probité. Je vais vous dire que je vais vous le faire. Je vais vous le faire. Je ne demande pas plus. Merci. Merci, Matsel. Bonne journée. Prends ton temps. Je fais exactement ce que je lui ai dit. Tous les enfants m'ont fait ma maison. Si on va voir ce qu'on veut, on va me saouler ici. On va parler des catalpillars, raser la maison. C'est ce que je veux. Qui ça m'appartient. Maître Sen. Monsieur Gueye. Merci beaucoup. Merci. Et que, excuse-moi du dérangement. Non, c'est pas grave. Je devrais venir, mais je sais que tant que tu as fait 10. C'est mon travail. Merci. Merci. Et bonne journée. Merci. Merci bien. Je ne sais pas si tu es un homme. Princesse, tu es heureuse? Oui. C'est sûr. L'idée c'est de nous. De me bugunga heureuse. Ngayire. Bagna joy, tu sais pourquoi? Parce que la vie elle est trop courte. Donc, fexal nga neexal sa xol. Bolé ci jamu Yalla. Joy. La bugatul ci sa vie. D'accord? Li ngay joy lepp defena ni joy nga ko. Ça suffit. Mo to moro nga ni. Doto joy budé man rek. Tu may sa borom kër. Man may sa borom kër. Budé man rek jojo. Doto joyati. D'accord? Dim na ko way len rek mo may nakari. Moy li ngay def yépp nga def ko ndax yermandé. Nga gis na beut yi may xol. Tu veux que je me connaisse. Je veux que je me connaisse. Je veux que je me connaisse. Je veux que je me connaisse. Mais je veux que je me connaisse. Princesse, d'accord. Je veux que je me connaisse. Je veux que je me connaisse. Je ne sais pas. Je me connaisse. Ak mbeugel xam nga différence bi yermande rek mo upp doole mbeugel nit boko yereme dok mo sa def lako metti dañuy faral di wax aussi yermande ak minil ñu upp doole mbeugel ndaw ak lamu min bu ko gusul wet dama bëgg yow nga min ma man ma min la nga yeram ma ma yeram la dina la neex hein mais tu sais histoire bi bi ma doum expliquer dama neub sa bop hein
lan motax bama lay doxane dila kep waxoma lolou yep fa nga jaar nga xaar bama tak la nga may dogu wax lolou yep ha buguma sax nga dugga mais xam nga luma bëgg lu nga xam ni fan yep dafa nek sama bop bi moy sa demb batay dama ñew ci sa patient ni nga genné ci kër gi dama ko bëgg xam s'il te plaît ni nek ni may contane wara rër et tout pour yaq wa mais xam nga lutax suma xamé lepp dina tax ma am assise ma xam fu may tek aussi sama tank ba yow nga mën ma def wiru way mais suma xamul dara mën nga ma wiru ñu and do daanu dé d'accord donc il faut que tu m'expliques donc buma la xamé dina xam fu may jaar ba do am dara lu la metti ci man mais bu féké dag may wax nak li la génné ci kër ga ba paré du joy kon bul mako wax non duma joy mënatuma joy gis na ni nga protéger tay lan nga génné kër ga kër ga liñ tak gel bi sax nakarina ma vraiment parce que nga nek ni différent ak mom ñu tak ko nakarina wa mu nek sa wujju nga dafa xawa gauche mais bima woyé cheikhuna ci goudi gi jotumako bima xey daf ma rappeler allô allô chérie ça va wa cheikhuna ça va yang ci jam wa demb yak may womé dama sonnon ko ci xaji goudi la gis appel donc je ne pouvais pas rappeler manena baye ba tay ma rappeler la da nga don nena mais ma jam lon jam yow kay la ko wara laaj amo lo mo wara wax xam nga yow lan moy sa problème sumbul muno ma womé nelaw ma wola nga nan ndax amo luma la wara wax ak may deg yow ya ma wo c'était pour woté ba amna bi quoi lo mo don doyé man lan la meuna pousser nga wax ko yow bu fekké né ni yow dafa am wax du wara jogi ci man ñew ci yow té waxomako nga dem ba sama yaay di mako wax da nga am chance ah sa yaay mo la wax motax nga waxé ak man ni tay dama lay wo suma la waxé lan la nga nan ma sama xol neexul mais même bu ta xol neexul man sa jëkkeur la comprendre nga budé lu metti dag ma wara wax budé lu nakari dag neex dag mako wara wax comprendre nga mo gën may wax ak yow nga yemalé sa nga nan wa mo la wax man duma la wax man duma la wax parce que do nek fofu malay andil ay problème moto waxuma la dara mané ma nek all ak ma ñak nek all ci yam comprendre nga téléphone buma amé ba tay dara neubototul mais wax ma sa jëkkeur la mais sama ya wax na ma lim me xam nga li nga def sumbul sa habillage nga changer donc li nga bëggone ma génn Sénégal dem donc nga def lu la neex comprendre nga man nak dama am moy li am amul lo fay def te sama yaay waxuma ko comprendre nga da nga am touti chance sax parce que néna ma bu ci wax ak mom tu sais est ce xam nga ne ba sa avorté bobu nga def yow ya ko yobé sa bop nango mo wax lu xew il paraît que da ngay genn heure bu la neex dem fo la neex duggu et puis di indi xétu rewande yo xamantene jëmele ko sama yaay man dina nek en état di genn di dox man cheikhuna fekko ma may dox man fekko ma may dox xolal sama bi cheikhuna sama bir keur nga ma fekk takuma fekko ma may dox sa yaay bu la waxe damay dox tamit waro ko gem fekko ma may dox yow bu ngay jël xalé bu ndaw la xawma kenn ku dul yow ku ne la damay dox tamit nga wara utiliser sa xel jerejeuf wa jerejeuf waw parce que da am lo ma bëgg wax nga koy wiri waxal wax ji rek xolal faut pas tourner autour du pot wa rek ni ngay wax ak man da nga mësa wax ak man mais ni ngay wax ak man déjà yaangi changer xam nga yaangi changer langage yaangi yuxu ding ma bayyi meluma nonu jerejeuf man je sais que ayda momu ñuma takal yow buñu démé takal mako yow dang ci am part responsabilité parce que li nga wonone sama yaay won mako bama takal indi la ci kër gi da nga changer accepte man ma accepte ayda man ma accepte ayda man ngeen jox ma ayda bi may certifié ayda nek xalé bu ndaw sama kanam tay ayda man may jakarlo mom du wujje ak mom ya may def lolu mais ayda duma ko def cheikhuna waw dom janday ja ci xolal li waw jerejeuf koku nak sama drette la dang kay meuna nangul nek ci kër gi ah ayda sa deret la goudi tay bo fa fanane ya fa baye sa bop defal lula neex ma fa baye sama bop jerejeuf dina dem cheikhuna jerejeuf ma fa baye sama bop jerejeuf ya ma gëna bet yow ya ma gëna bet cheikhuna yow foko nani kenen momay wax li kudul yow ya ma gëna bet wa jerejeuf
baba ko woné won sa kanam nga wara xamné meluma nonu man meluma nonu man kenn yaruma ci lolu man doomu nit ku bax la man sey lañ ma wax sey lañ ma wax ta mom la def ba dé dama sey ba dé sama yoon nekku ci tay lay wax ak yow yuxu tay lay wax ak yow yuxu ndax won nga ma lo xamné xawma ko ci yow sama yaakar bi nga tass séxuna sama yaakar bi nga tass et puis man am crédit buma lay wowe ngay dagassante ak man comprendre nga man ma la wo c'était pour xana tay nga am crédit sama yaakar bi nga tass yalla bu ko yalla tassé sa yaakar à distance mën nga xolok man mais yow li ngay wax ni c'est sûr que ne buma taxone doko wax wol sama yaay nga waxoko li nga ma fayé gis nako jerejeuf wa jerejeuf defal lola neex ciao mama lamba sa deuxième bi dak lol sa premier bi bani jay loy ñax toti ni gis nga mat lol yep sa waxuma ko ni gis nga ni jay xew bama demo neex na lek ga bari na waye lama fa gëna neex moy tangal bañ fa sédélé ban tangal ni jay li moy tangal bi ge mo bi ga gën ya fa nekkut ñep kër gi neex na jamm ci bari na jamm ju bari jay ab tangal rek motax kër gi ñep da dé bi ban tangal la tangal bi ge tangal bi mu foto balagay tangal bi duma takliku mo mu suma keur suma auto suma bureau ba ci suma poche ma ngay tangal bi xana ñu am lu bëgge comme niñu leen ko diggé won rek indil nañu leen bëgge pom bëgge ananas ak bëgge menthe blanc xew VIP bu ma amati ngenté tout rawati na tak bëgge ré ak ci sama gañ kon kula gnaay ji ay kula gnaay ji ay kula gnaay ji ay kula gnaay ji ñun jigen dañu bëgg yaramuy nes nécessité sel wala yaramu naturel té rafet lol lu bes taqñona black velvet ay gam yu leen di jox tembu rafet té and ak wër amna bv naturel bi nga xamné goor mën nako jëfëndiko jigen mën nako jëfëndiko ak black velvet bu bes bi bébé yi sax am nañ sen gam bv dal pour jabot gi yépp la way jigen day xess way mbamu ñuul black velvet nak man ngeen ko am dsn téléphone 33 864 76 13 ou 78 156 15 05 Tangal Bégué par Confisène, Black Belvette par DSN vous ont offert Wiri Wiri.